jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké Serigne Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér amin amin ñoo ngi santaat Serigne bi te di ko tuubalaat ci bisam bu tedd bii munu dimbileeti ban fekkeeti ko di tàmbalee ki sunuy kàddu ginnaaw ban ko tuubalee ci lu nu xam ak lu nu xamut di ñaan mu jéggal nu siyaare njabootam gu tedd gii taxawee yëfi siyaare Serigne Saliou Thioune ak rakkam yu tedd yi moo ko àndal taxawaay bi tam rafet lool siyaare sunu waajur yu tedd yi nga xam ni ànd noonu moom liggéey bi te lépp rafet siyaare mbokki taalibe yëpp di ñaan Serigne Saliou dolli leen ak dëgër ba li Serigne bi yéene ci yéen ngeen yéene ko ci moom lépp ngeen am ci la kawe njort dama bëggoon nag cant gi moom neex na ba noppi daanaka bu doon nënd dama naan tëgg nañu ko dama bëgg ñu diglu tuuti ma tulli ñu yeggale ndax dañoo toll tey bisub màggal Serigne bi jox ma ndigal ci ma war a am lu ma waxtaane bu nu yeggee fii te du génn bis bi muy bisub Serigne Touba bii nga xam ni mooy ndigalam lii mu digle waxoon ni saa yuñ ci yegg seetee digal naa képp koo xam ni sama mbég sa mbég la na nga ma ci sant la yàlla sama borom li ko tàmbalee ci ginaar ba ci giléem bu ci genn xeeb dara bu ci kenn naw dara lu ci waay man na ma ko ci defal sant la ma ci yàlla sama borom ndigal loolu nag daa mel ni nit ñi diggeeñ baatum ndigal waaye ndigal Serigne Touba mi ko digle da koo xamalut ku dut seex bi te ni ma ko xamee ku dut moom xamewu ko nii ndax ndigal dana war a xam lu mu doon ndigal mbirum yàlla la loo xam ne sunu borom a ko moom yàlla lépp lu mu bind lu ne lu dul ñett mi ngi ko bindee ci kun fa yakun yàlla bi mu bind sunu maam Aadama da koo bind ci loxo boppam moo tax mu ni li ma xalaxtu bi yadayya yàlla bi mu bind garabug Touba nga xam ne moom la Serigne Touba tudde dëkkam bu tedd bii nii màggale keroog bi mu koy jëmbat moo ko jëmbat ci loxo boppam garab googee mboolem àjjana yépp ak keram da leen di tiim di leen keral te yére yéen sol ca àjjana ña ngi koy ràbbe ca meññitum garab googu ñu looloy ñaareel bi ñetteel bi mooy lawhul mahfuz bi ko sunu borom di bind da koo bind ci loxo boppam lu dul ñett yi yàlla nga ko amale ci baatu kun fa yakun kun lay wax fa yakun mu am ba mu des ñett yi lawhul mahfuz da koo def ci loxo boppam garabug Tuuba da koo jëmbat ci loxo boppam sunu maam Aadama mi njëkk bind ci nit da koo bind ci loxo boppam sunu borom nee na boo yeesoo ñett yi mboolem lu ma feeñalaat lu ne maa ngi ko feeñale ci kun fa yakun te xanaa xamu ni kun fa yakun ci la ndigal njëkk a génne kun fa yakun ndigal la ndigal kun dama bëgg nu diglu tuuti rek kun fa yakun ndigal la mooy li sunu borom sàkki àddina lépp lu muy amal danaan ko kun jox naa la ndigalul nga nekk loola it ca saase fa mooy ca saase rek yakunu mu dégg ndigal la jëfe ko daal di nekk kon baatum ndigal foofu la sosoo ci yàlla la génne direct kun fa yakun mooy ndigal li njëkk a feeñ yàlla moom ko ginnaaw bi mu feeñalee àdduna bi ma ci génnee ñett yooyu ba feeñal li ci des lépp ci baatum ndigal lu ci nekk da koo digal ak amam mu am ñoom it xam ndigalul yàlla lu mu ba lu mu ca digal lu ne nam ko digale ni la koy defe bi àdduna sosoo ba am sunu borom nee na bu fekkoon ak jur lanu waa àddina yet wi nee na sàmm bi mooy man yàlla waaye yet wi ma leen di sàmme mooy ndigal dama bëgg nu waxtaane ndigal nee na bi mu bindee àdduna ba noppi bu fekkoon ni àdduna ak jur la nee na man yàlla maay ki leen di sàmm te nee na ab sàmm day soxla woo yet wum sàmme bu boobaa yet wa may sàmme mooy ndigal nee na man yàlla jëf bari ga du jariñ fi man
xër ca du jariñ ci man bëgg ko du jariñ ci man ndigal rek kay jariñ ci man moo tax ñu tudd ay jaam mu tudd borom ndigal lim la digal soo ko defee jariñu soo ko defut doo jariñu li lay xamal ne ndigalee jariñ ci yàlla mooy yàlla daa digle ay xeeti jaamu yàlla mu tudd jaamu masalan bu diglee julli digle woor natt asaka aj màkka ak yu mel noonu ne la suba nanga ko julli ñaari rakka fi ne bëgg julli ak xër ci julli bu la ko taxee julli juróomi rakka jëlale naa ak pay de ay duma nga ciy amee kon te ngay xamee ndigal doo ngay jëriñ fa yàlla dañ la ciy duma parce que wa man yatahadda xuduudallahi faqad salama nafsahu gis nga julli suba ñaari rakka xam nga mooy ndigal li nga ne damaa xër ci julli man daal jullee man neex nga def ko juróomi rakka ñu yónni malaaka mu yorob bolde duma la duma yi met kon te ngay xamee ne ndigalee jëriñ fa yàlla mun tisbaar julli ko bu ñu nee julli ko 2 heures ci gàttal yàkkamti julli ak bëgg ko bu la ko taxee julli midi ay dumay yàlla nga ci am kon ndigal lee ciy jariñ dégg nga timis googu mu def ñett bëggug julli ba la ko taxoon a def ñeent dumay sunu borom nga ci am waaye dootoo jëlee lenn weeru koor da koo wutal weer wu mu ko tuddee ba ni ayaaman mahdudatin sahru ramadan allasi untila fil quran fi mu ne yàkkamtee woor ak ñemeb xiif bu la taxee jël décembre def ko weeru koor yaa ngi dégg sunu borom da lay duma boo ko tuddewul weeru gàtt ngal mooy woor ci coobareewu waaye boo ko bëggee def weeru koor naa fekk lan lay jàpp ci lislaam rey la kon ndigal lay jariñ fa yàlla aj Makka du ko wutal weeru boppam ñu tudde ko sax weer yi nga xam ne moom lañ tudde ashurun maalumaatun ku ne xam ko ashurul hurum weer woowu di weer wi ñu war a aje su dikkut nga dem di aje tudde ko ak aj benn dañ lay jàppe ko dof lijjanti ba xam da ngaa defam ndéet bu dee da ngaa def ñu yóbbu la faan fexe laa faj bu fekkee dofoo nag ñu ne am naa fekk la yóbbu ñu rey ko jaasi lislaam da lay rey kon te ngay xamee parce que da ngaa jalgati yoonu yàlla te ngay xamee ne kon yàlla ndigal la ciy jariñ waaye ay jëf yu bari du ca jariñ moo tax Cheikh Ibrahima Fall ni ndigal caabi la bu ëppee du tijji bu yéesee du tijji dégg nga boo ko jëlee woon noonu ba xeeti jaamu yàlla yi jeex fi mu ne asaka yàlla ni mu ko diglee ci alxuraan mooy ki ko mat a génne ñaar téeméer yu ne juróom la ciy génne fi ne bëggub joxe bu taxee nga génne ñaar téeméer yu ne ñaar fukki dërëm dootul tudd asaka génne goo asaka ba tey da ngay génne bu ne juróom ba nopp boo bëggee saraxe nag bala neexee saraxe 1000 francs yépp waaye juróom yi mooy asaka ji boo ko ëppalee doonatu ko boo ko yéesalee doonatu ko kon lu ñuy jànge foofu mooy jëf yu bari jëriñu ci yàlla bëgg-bëgg ya jëriñu ci yàlla ndigal moo cay jëriñ moo tax yàlla ni bi ma bindee àdduna bu doon ak jur lanu mel na ni may sàmm bi sàmm day soxla wet wu ma sàmmee yet wa may sàmme mooy ndigal dégg nga ndigal loolu yàllaa ko moom garde ko muy yëfi boppam séq ko kenn daat koy jël teg ko ci loxol yónnente bi sallallahu taala alayhi wa sallama yónnente yàlla Muhammad ne ko sañ ngaa digle boo déggee seex bi naan ndigal daa am ndigal am ndigal am nee na ñett yooyu bokkut ndax nee na ab jarbaat nijaayam sañ na koo digal nee na mag sañ naa digal rakkam nee na baay sañ naa digal doomam nee na yooyu ndigal nag ndigali aada la taxut suñ Sëriñ Tuubaa naan ndigalul yàlla lii ma la wax la Sëriñ Tuubaa tudde ndigal yàlla jël ndigal loolu takk ci loxolu yónnente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko léegi sañ ngaa digle loo wax maa ko digle te koo digal mu jëfe ko jariñu del tere te koo teree bu bàyyee tere ga gis njariñul bàyyi tere daal ne ko fas dax bi maa tuumaru gis nga bi mu koy yónni waxu ko jottali leetar bi waxu ko waxal liñ la yónni déedéet dane ko leeralal li ma la digal kon ci ngay xam ne yónnente bi ndigal la jot moom yattu ndigal wa yàlla doon fàmme la teg ci loxoom pour mu dox fas da xaañal fas da leeralal bi maa tuumaru ci li ma la digal wa ahrid hanil musrikin bul faale ko koy wedd dégg nga looloo tax ndigalam doon jariñ ñàkk koo jëfe di lor keroog Uhud xare boobee ndigal li mu yoroon moom yónnente bi moo tax keroog bi mu nee saxaaba yi digal naa leen da ngeen yëg ci kaw tund wi te bu leen wàcc saxaaba yi yëg ci kaw tund wi wàccunu jekku xare bi ndeysaan jekku yéefar yi jekku goo xam ni doy na waar biñ demee ba yéefar yi wane ginnaaw tàmbalee daw gisatuñu yéefar ñenn ñi daane xanaa mën nañoo wàcc de xam nga ndigalul yëg lañ jot jotagul ndigalul wàcc ñenn ñi ne ñun dey ndigalul yëg lañ jotoon de te ki nu ko digaloon waxugunu wàcc ñenn ñi daal di tegum xel daane ñun daal ba nuy yëgloo
pour ñu gañe xare bi rek a tax comme que gañee nañ ko nag war na noo mën a wàcc dégg nga njëfe ndigal ni mu toll ñu dëppoo ca loola wàcc loola nag foo dem dafay am ñoo xam ne seenum xel la ñuy jëfandikoo bu sin bi waxee faaw ñu jëm ci wut xel ma rafet sin bi nii la ci jublu sin bi lam ci jublu da nga ko mën a xam defee ko ni mu ko waxee rek waaye loolu foo dem na nga sin bi lii la ci jublu sin bi fekkee naa 1915 ba mu waxee nangam ba mu ko fiyee 1915 la ca sin bi wax bokkut ak 2007 li mu ci wax dégg nga donte mooyam jëfandikoo 1915 la jëfandikoo 2007 max naa yo bokkut kon da ngaa yeew sin bi ci benn barab te darajee Sëriñ Tuubaa day màgg di dem dégg nga ñoom ñëpp daal di wàcc bi nu wàccee yéefar yee yéeg jàmbaar yi faq tëdd ja ponkal ma que ñëpp xam Xaalid ibnu Walid léegi ponkal la ci lislaam booba tubagut plan de guerre rek la xam ànd ak yéefar yi wëri yéeg fekk yéefar yi wàcce nañ fekk jullit ñi wàcce nañ waaye dañoo jekku jullit ñi keroo ci xare boobu jekk goo xam ni yi gën a metti ci xare yi ci la bokk nga xam ne dañ ko tuddee sax fi maa sagere bay noom yi nga xam ne bëgguñ ko koy waxtaane paas yin tëj parce que waxtaane ko daa rafetut tudd ponkal muy daw xam nga dafa ñaaw ponkal mu mag ci lislaam nga naan dawam ya moo tax dañuy bëgg ñu tëj ko Sëñ Tuubaa ci nga xam ne moom rek ami teggin gars yi xamuñu sax teggin gis nga booy nettali booy jàng téere taarix yi buñ lay nettali xare yooye dañ lay nettali ba di la nettali ban dammee ba ñu yónnante ba naan la nangam dawug nangam waaye Sëñ Tuubaa dinaan niilu wanaalu waxtal xanaayu xare booba de am na ca mu am ca mu mel ni mag si niil fekk defet la cey Sëriñ Tuubaa niilu wanaalu waxtal xanaa yi xare sàngam yónnante ba daan na ca ñu daan ko ca mu mel ni mag si niil fekk defet la teggin yaa tax suñ dee yëf yi moom dégg nga ndigal loolu yàlla ko teg ci loxol yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam mu di ca doxal Sëriñ Tuubaa mi ko doon léppam tey ak matam bi mu dikkee ba teew li lay xamal ne ndigal loolee mooy doxal yëf yi mooy laataa muy fësal ni jot na ci daawut digle moom sëriñ bi te xamoon la li fi moom waaye daana ko junju nii rek waaye daawu ko digle daana toppal nit àlliwa mu bind alxuraan ji wow koŋ te neex te rafet mu ne ko alxuraan jeek rafet te neex te wow te man alxuraan di ko bind mu rafet te neex te wow ak a baax waaye am na lu ko gën gis nga de bu ne ko Mbàkke lu gën loolu mu ne mooy di dégg xalim ak yàlla ga ca aras bu dee bind na mi ciijee bu nekk waa Mbàkke lu mën a mayee loolu mu ni jébbalu ba tey waxugut kaa leen jébbalu de parce que jotagul ndigal waaye xam na li ci moom waaye ba mu bindee ni tafsirahu xaddimahu bi fasdax bi maa toomaru ga yàlla waxoon yónente bi ne ko ndigal a ngoog del digle bis ni tay yónente bi gàddu na ko ne ma am ndigal a ngoog del digle ca la woote woon réunion bu mag bu siiw ba daat ne ndax rabbi ashabaka bil himma lañ ko wax booba la ndigal ñëw wala turabbihim bi darti faqat yaral sa taalibe yi ci yitte yàlla te bañ leen yar ci njàngum kase Sëriñ Tuubaa da yàlla gaaña woote réunion ba daal di ne ku fi njàngum kase andi woon wutil ku la jàngal tegtal leen ñam ca yaakaar moom sëriñ bi tañ man ko koo xam ne nag li ma yitteel moo la yitteel ñëwal ñu dem ndax man minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi fa yàlla laa jige fa laay dellu te ñi nam ma dem laay woo Sëriñ Tuubaa leer la wax booba la ndigal ñëw mu di ca def di ca wax di ca digle nag lu mu la digal mu jariñ la daal di ne laa tafxalu shay'an bi xayri isni fal isnu sartun fii xabooli saxni bu leen jëf dara ci lu dul ndigal lu tax mu ni parce que ndigal mooy sartum ñu nangu jëf ji déggoo alxuraan naan man jaa bil hasanati falahu hasru amsaaliha ku jëf benn yiw ñu tegal la ci juróom-ñeent muy fukk waxul ko ku jëf benn jëf de déedéet benn yiw la wax mooy jëf ji bi nga ko jëfee li féeg nangoogun ko jëf la tudd waaye bu yàggee te yàlla ba yàlla nangu ko dootu tudd jëf aw yiw lay tudd waaye Sëñ Tuubaa nee na lay tax ñu nangu ko ba mën a tudd yiw mooy mu lalu ci ndigal dégg nga Sëñ Tuubaa yor ndigal di digle ndigal di jariñ kum ko digal te nee na ndigleeg tere lenn la ndax ku la digal dalaa tere ku la tere dalaa digal ki ne la tëddal nelaw moo la tere ñàkk nelaw ki ne la lekkal moo la tere ñàkk lekk ki ne la bu lekk moo la digal ñàkk lekk moo tax ndigal ak tere danoo lëkkaloo ndigal nag li muy foor ëppante doole ndax bis bi ndigal la damaa bëgg nu waxtaane bis bi li muy foor ëppante doole ndigal li yàlla digle te jëfu ko ndigal li yàlla digle te jëf ko moo ko féete kaw yàlla nag digle na fi ndigal lu ne waaye amu ci bum jëf bu dul benn yàlla digle julli waaye yàlla julliwut moo digle woor wóorut
yàlla nattul asaka demut màkk saraxewut waaye moo digle cant gi te da koy jëf nan diglu bu baax lenn ndigal la yàlla mos a digle di ko jëf dégg naa ñu naan ñaari jaamu yàlla la yàlla def muy sant ak julli ci yonente bi juum nanu benn la julli ci yonente bi ak cant la ci yàlla cant ñeenti xaaj la Sëriñ Tuubaa nee na cant gi yàllay sant boppam benn cant gi yàllay sant jaam bu mu bëgg ci moom ñaar cant gi yàlla digal jaam yi ñu sant ko ko ñett cant yi jaam yi santante ci seen biir ñeent nee na yëpp nag yàllaa ko moom lakka tawajjahtu bi sukkurin sadara minka ilayka dégg nga léegi nag sant gi yàllay sant boppam benn ngoog cant gi yàllay sant jaam mooy ñaareel bi yonent ba yàlla julli ci moom da ko doon sant ci melaw wu mu mel te melaw wu mu mel moo ko ni melal kon day sant boppam genn xeetu jaamu yàlla def muy ak cant digle ko moo tax mu féete kaw ci xeeti jaamu yàlla yi li ko yàlla jëf te digle ko Sëriñ Tuubaa nuru yàlla foofu Sëriñ Tuubaa digle na fi ñu tabaxi kër musu caa bokk Sëriñ Tuubaa digle na fi ay njàngum kaamil mus sa jël jukki Sëriñ Tuubaa daana jàngaloo mag ñi ay xasaay ñu jug taxaw du dugg kuréel soxnaam yu tedd yi daanañ ko jàngal daawu ca dugg Sëriñ Tuubaa defaloon na fi ay sàkket du laal fi ni feer genn jaamu yàlla la mu sa digle te jëf ko muy cant gi muy màggalam gii ku tudd Sëriñ Moodu Buso moo gis ku tudd Sëriñ Moor Xëri Kan mu jëm njaareem mu ne ko foo jëm njaareem mu ne ko waaw mu ne ko ca sama sang ba mu ne ko waaw mu ne ko sama bayu jigéen wii laa bëgg boo demee nga joxal ma ko Sëriñ Malaay Buso mu Sëriñ Mbàkke Buso nee ko na ma ko joxal Sëriñ Tuubaa addiya kookee di Sëriñ Moor Xëri Kan jóge ko Sëriñ Moodu Buso mu mag ma ñëw njaareem gis Sëriñ Malaay Buso jox ko bay wa ne ko mu joxal ko Sëriñ Tuubaa keroog ba mu ko joxee Sëriñ Tuubaa ne ko téyel ma ko mu téye ko diir ba sob sëriñ bi bisub altine 17 safar sëriñ bi woolu ko ba mu ñëw mu ne ko addiya jën nu fi yónnee woon ndax mi ngi fi mu ne ko waaw Mbàkke mu ngi fi mu ne ko lu moote woon mu ne ko bay wu jigéen mu ne ko Malaay Buso ndax man nga ma koo soppil am xaaf mooy xarum kuy mu mag si Malaay Buso ne ko Mbàkke loo bëgg mën naa am mu ne ko defal ma ko sëriñ Malaay Buso wom mat bay wu jigéen woowee yóbbu ko njaareem fa ñuy wax mu daay nit ñi dëkk njaareem xam nañ mu daay bu baax fekk fa ab sàmm buy sàmm yoru gétt yor ay jur yu bokkut yu ne di ko sàmm ba mu dikkee mu nuyoog moom ne ko ku tedd ki Sëriñ Tuubaa mii ci kër gu mag moo ma yónni mu ne ko lu mu wax mu ne ko bëyam wu jigéen wii la bëgg ko soppi lum xaaf mooy xar mu góor nekkate bëy wa daa giir te joor giir mooy bëy wu mën a jur joor mooy wu bari mu soow te nekke pël ba daa amoon problème mu bëy wu mel noonu di ko wër fan yooyu yëpp mënu ko am gis nga mbirum Sëriñ Tuubaa mu daal dina ko duggal ci biir tànn xar mu la soob te génn ba mu duggee ci biir tànn xaaf ma gën a mag moom Sëriñ Malaay Buso ma ngay xalaat cim xelam naan est-ce que sax sàmm bi dana nangu ma yóbbu xar mi sàmm bi di xalaat cim xelam naan waa ji baa du yóbbu xar mi ñëwaat di xàccaat parce que moom bëggul béy wi ray ko kii bëggul xar mi raw ko gisal Sëriñ Tuubaa moom mi ngi xalaat na est-ce que dana nangu xar mi kee di xalaat na est-ce que du ko xàcc si gis nga sëriñ bi moom lu mu bëgg rek mooy am ñu dëppoo mu génn yóbbul ko sëriñ bi loolu altine la 17 safar sëriñ bi ne ko téyel ma ko talaata ja mooy 18 safar te màggal gi ren talaata la ci ngay xam ne ni seex bi amul morom dinaa ci dikk dégg nga nan diglu rek tey damaa bëgg nu waxtaane sëriñ bi digganteem ak sëriñ Saliou yaa ngi dégg talaata ja sëriñ bi daal di ne Sëriñ Malaay Buso andil ma xar mi mu andil ko xar mi mu ne ko demal ca kees sàngam ci kees njaareem yi Sëriñ Tuubaa këram nga ay kees la ko defoon mu am kees gum ko ca joxoñ ne ko boo demee nga rendil ma gàtt bii te yéeneel ma ci sant yàlla sama borom gis nga jëfi yéenee ko tàqale yéenee Sëriñ Tuubaa nee na alxibaadatu jaamu yàlla nawhaani ñaari xeet la xibaadatu saahiratin jaamu yàlla gi feeñ wa xibaadatu baatinatin ak jaamu yàlla gi nëbb nee na fal uulaa jaamu yàlla gi feeñ hiya al ahmaalu mooy jëf ji nii waaye wasaanii jaamu yàlla gi nëbb an niyatu mooy yéene almaanihatu min al xulóor te mooy tee waru am ci jëf ji boo rendi woon am xar yéene ci saraxe ma rendim xar yéene ci cant xar nga rendi ma rendim xar waaye sam xar sarax la samam xar ak cant la te moo ne xar rek la yéene jee soppi jëf yi dégg nga li ma la wax mu ne ko kon nag ma ci yéenil sant yàlla sama borom moo tax fii ci dëkk bi da nga fi gis ñu ne ci heureel da nga gis koy raaye nagam naan ma fas yéene teeru gan yi kooku màggalut nan def attention da nga ci yéene santale Sëriñ Tuubaa yàlla da nga naan ma teeru gan yi gan yooyu teeru Sëriñ Tuubaa di sant lu ngay teeru gan te yéene gi de yàq jëf ji ay
way waay nañ settantal yëf yi Sëñ Tuubaa nee na waru laay bañ waru mooy defe ni def nga ko fekk defoo ko diggoo li mu wax almaanihatu minal xuróor yéene leen ndax damay bañ ngeen waru mooy defee ni def xam nga luy waru mooy di yónnee ci banque xaalis nekk da ngay jaawale numéro yi toog ba yàgg nga soxla foofu som dem naan damay retiré sin bi di ñam fi amoo ci dara de dañ fi yem ne la amoo fi dara de dañ lay yóbbu jàpp la di li jënd lu tax nga ñëw fi naan da ngay laaj ku yabaate la lay jàpp looloo waru Sëñ Tuubaa ne loolu laay bañ ci seen jëf yi dañuy seen malaay yéeneel ma ci sant yàlla sama borom te boo ko defee ba na defal ma ko ñetti xaaj joxal ma benn bi soxna Aminta Buso mooy way yu Sëñ Abdou Khadir mu baax mi radiyallahu anhu joxal ma benn bi soxna Aminta Bale Buso benn bi nañ ko yóbbu ca daara ja gis nga amul xaaj ak seen waaye gisal amul xaaj ak seen ki sa bopp nga koy tàmbalee booy bernde sa waa kër ngay ñëkk bernde ba noppi moo tax benn waaye dina ma yéen li ngeen togg yéen a koy lekk ma ne ko dégg alxuraan a ko waral wa aatal maala ala hubbihi sawil xurbaa doo ko wax ne wal yataama wal masaakiin wabni sabil wasaa'iliin yàlla nee na bu ngeen dee joxe bernde yi tàmbalee leen ci seen bopp xanaa xamoo ne boo dee sant jox nit ñi lekk ba suur te xiif sa cant nanguwut ndax ku la gis tey gis nga yooyu mu yërëm la te Sëñ Saalu nee na koy sant ñu yërëm la santoo da ngay lekk ba suur sawar tàmbalee joxe bu ko defee ku ne mën a am waaye boo lekkul ba suur doo ko mën a séddalee na ma ware dégg nga de Sëriñ Tuubaa ne ko kon joxal soxna Aminta Buso kon kooku waa këram la njëkk a jox ndax mooy wajur Sëñ Abdou Khadir joxaale soxna Aminta Bale Buso waa këram la jox ba tey doo ko wax ne ko mu génne kon amul xaaj ak seen gi ci sa bopp lay tàmbalee daan ne ko te bu ngeen noppee ngeen ñëw woo mag ñëpp ñu dajaloo dikk mu ne leen bis bi laa bëgg saa yu dikkatee ngeen sant la ma ci yàlla sama borom ndigal li jug na foofu nag damaa bëgg nu taxaw fii màggal gi beneen affaire la ak cant féete kaw ci xeeti jaamu yàlla yi waaye seex bi nee na ma màggal gi du cant kase moo féete kaw ci cant yi foofu damaa bëgg ñu dilu ko tey damay jottali ay ndigal daanaka waxtaanu ma ci sama xalaatu bopp li ma war a wax lépp si ndéem ma ci orienté dégg nga seex bi nee na ak cant féete kaw ci xeeti jaamu yàlla yi waaye màggal gi bu ko jàppee cant rek moo féete kaw ci xeeti cant yi ma ne ko lu ko waral mu ne ma ndigalul Serigne Touba li ci dugg cant ba ko yàlla diglee lay sariha waaye ba ko Serigne Touba ñëwee yeesal ndigalam li la féete kaw lépp ma daal ne ko loolu di dégg naa ci kon liñ ne àjjana cant fa xew duñ fa def lu dul cant Serigne Touba ne saa yu sama màggal gi ñëwee àjjana dana soppiku ba ñëpp xam ne tey la sama bis bi bu fekkoon cant yëpp a tolloo du ko mën a soppi mu ne ma waaw góor dégg nga kon ndigal li mu daan ne sant lema yàlla Serigne Touba waxu digal naa leen ngeen sant de dani maa baas di sant man Serigne Touba bëgg ngeen sant lema yàlla te kaay ma wax la jëf yi daa rawantee ci daraje ñeenti daraje jëf dana rawante ci barab bi ñu ko jëfee barab bi jëf dana rawante ci melaw jëf ji jëf dana rawante ci maqaamam ki ko jëf dana rawante ci daraje ki joxe ndigalul nu jëf ko ni mu rawante ci barab yi moom lu saree xalaa la ciy wax téere yëpp d'accord ni Makka ak Madina ku fa jullee ñaari rakka féete na kaw jeneen jàkka judut ñoom ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar téere yëpp d'accord nañ moo ni julli rek la kon barab baa féete la kaw jëf ji dégg nga Sëriñ Tuubaa nee na boo mënta boole benn waxtu julli ci Makka ak Madina nga boole ñaari suuf yi julli ci benn waxtu ku ko mënut jullee sama kër a ëpp doole ndax man sama kër dañuy boole la ñuy fay Makka ak la ñuy fay Madina plus ko boole jox la égal ba waccal bihi daariya kal madina barakatan wa kahbatal masuna dégg nga benn ngoog kon jëf dana rawantee ci melaw jëf ji boo déggee ñu ne saxaaba yi kenn mënu leen a dab ci jëf lan jëfe woon la kenn dul jëfati parce que wàcc ci toole xare yi rayante la fi Sëriñ Tuubaa jële amatut di bihi xanii naa lil jinaan xan xaswatin wahan hawaan bihi lanaa taaba samaan maa xaboolil xedami fii ba àjjana noos rek kenn dootul faatu maa ko andi kon xare amatut waaye mënees na leen a dab nag ci maqaama ci coobare yàlla la bokkut ak daraja ndax nee na saanillaahi maa ko bind muy juróomi bayit tëgg naa ko man Sëriñ Tuubaa tëggin woo xam ni ku ko jàng mel nga ni am nga maqaamam xare bu yërënte bi mu sa xare ànd ko saxaaba yi kon loolu maqaama la jëf dana yokkoo ci daraja yi ki ko jëf bu nee nawmul xaalimi xayrun min ibadatil jaahili nerawug borom xam-xam moo féete kaw jaamub katub yàlla boo xam ne jaahil la lu ko waral darajee borom xam-xam ji ñu ni sayyiatul muxarabin xasanatul labraar gaa ña jege yàlla ba sës ko seeni ñaawteef boo ko wàcce woon ci labraar yi muy aw yiw daraja jaa tax darajaa nga yem ci Sëriñ Tuubaa nag ndax darajati taxlu walaysa tunxafit wa man naha minal wara xaf dii xufit sama daraja day gën di kawe di dem rek waxut kawe na de taxlu la wax
day gën di kawe saa su ne xef woo taxaw daraje Serigne Touba àgg fu mu sàgg te nee na du suufe mukk te ku ko jéem a suufeel suufe ñëpp dégg nga kon Serigne Touba nag moo baax ne kaay leen sant le ma yàlla fi mu ne boo tàbbee ci màggal gi sant la ko ci yàlla ak fa daraje Serigne Touba toll te jamono ji ak fu mu mën a toll ba nga ko jëflee ci màggal gi dootuñu la fay sa daraja daraje Serigne Touba lañ lay fay cas lañ lay def yëkkati la ba fa Serigne Touba toll nga toll fa màggal génni toll parce que duñ la fay ki sa daraja daraje Serigne Touba lañ lay fay te fu daraje Serigne Touba toll boo jëfee ci màggal gi ni mu ko bëggee ñu ne la cas yóbbu la foofa gis nga loolu kaay yéen sant la ma ki la wax Serigne Touba woote cant gi moo tax seex bi ci ngay war a xamee ni amut morom Serigne Touba mi woote cant gi mënta wuute cant gi ndax moom mi woote ne maay sant ku ñëw moom ngay santale kon Serigne Touba moom kuy ñëw ku ne wóor na la leen màggal si na waaye boo ñëwee Touba gii da nga dégg ñu ne fee mooy kër nangam moom lañ fay siyaare kër xalifa kër diw kër waaye mbaar mee la Serigne Touba dal fa lañ koy siyaaree amut fu ñu koy waxe mbaar mee la Serigne Touba dal amut fu ñu koy waxe waaye dana la wóor ni Serigne Touba ñëw na waaye léegi Serigne Saliou bi mu nee Cheikh bi def naa sag màggal muy sama màggal booba nga waroon a xam ni màggalu Serigne Saliou mooy màggalu Serigne Touba waaye léegi Serigne Touba mën naa wute màggal gi ba diglu leen li may wax bu baax Serigne Touba mi woote màggal gi xam nga du ko wute te Serigne Saliou comme ne sag màggale sama màggal sag màggalay màggalu Serigne Touba te Serigne Touba mënta woote màggal pare wuute ko xam nga bu ko wuutee dootu nit wax ji dootul am ndax dani kaay leen sant le ma ki ni kaay leen sant le ma daa bokk ci cant gi kaay lekk le ma ku la ko wax day lekk soo ko jàppee ko faatu lekk tut bokkutut ci fi kaay leen sant le ma moo ko jiite moom kon da ngay ñëw jàppale ko ci kaay jàppale ma ki la ko wax daa jàpp soo ko jàppee ko faatu jàppatut kon daa war a kaay leen sant rek waaye kaay leen sant le ma kon mi ngi kon ba mu ne ko sax màggale sama màggal nga waroon a xam ne màggal mooy màggalu Serigne Touba te Serigne Touba mënut a wute màggal ndax bu ko wutee sant le ma gi mënut a am waaye ku xool lii xam ne Serigne Touba day wutewul màggalam gi nii Serigne Béthio amee te ndam fii mu yegg te màggal te musu caa yegg Serigne Touba daa toll ci firi mbubbam yi mu ko sololoon ndax waxoon na ko ne ko jëfoo waxoo loo def maa ko def loo wax maa ko wax bakkan nekku ci àdduna nekku ci lépp Serigne Touba la xam nga jëfoo maay jëf la ko waxoon léegi Serigne Saliou wane na ni mooy jëf ndax da ko doon wane ci baatin ñenn ñi di ko xam ñenn ñi mënuñu koo xam te ñu ko mënta xam ëpp mu toll ci di wane ko ci saahir ndax bu fekkoon ni Cheikh bee jëf kuy jëf di jëf ban tënk la dootoo jëf waaye lay jëf ci moom la dara mënta tënk ndax bu dee jëf ba ne fee mu ne te nekk fa nam fa bëgg nekke yaa ngi dégg jëf-jëf fii ca kaw lu mu mus a jëf nga war a xam ne Serigne Touba jëf waaye du moom jëmmi Serigne Touba jëf ci moom waaye du li ngay gis dégg nga ta dama ne ko Serigne Touba bu doon ku nuy sagal yaa sagal Serigne Touba ndax bi mu nee la yaay man maa yow la def ngay moom def la ngay Serigne Touba wëlbati ko jaarale la ci melo wu mel ni wa Serigne Touba jaaroon soo ko doxoon doxin wu yées wa Serigne Touba doxoon ci tukkeem ba weddi waxi Serigne Saliou ji waaye yow mi yaa sagal Serigne Touba ndax na Serigne Touba doxe woon ci tukkeem ba boo ko doxewut nu ko faw xa doxewoo ki nu ko yées ndax Serigne Touba ànd ki noonam kenn mës sa xam lu mu bëgg kenn mës sa xam lu mu bañ kenn mës sa xam bànneexam kenn mës sa xam naqaram na nga ko daan fekk këram ci melo ci cant ak mbég saa yoo ne moom nga koy fekk Serigne Touba dem ba ñëw yërëm tilimut dàllam dëggut kaalaam wéngut Cheikh bee ànd ak ñii xamuñu bëggam xamuñu bañam xamuñu bànneexam xamuñu naqaram sakk wut ci ñoom bëggut ñoom tus te nanga ko daan fekke këram ci mbég ci cant ci bànneex soo fa demee nu ko ful nga koy fekke koo kay Serigne Touba daa am melo woo xam ne ku dul Serigne bi mënu ko Serigne Saliou da ko waxoon ne ko defal nan la mahrajan xanaa xamoo ni mbubb yi Serigne Saliou joxoon seex bi bu fekkoon yu mu wékkoo la nii moo ko moom bi mu ko joxee la ko moom bu doon yu mu wékkoo la baa mu denc ko ci armuwaalam daa toll ci ubbi armuwaal ba di génn mbubb ya di ko sol ban xam ni jot na ko xoolal mahrajan defal naa la mahrajan xam nga li mahrajan ab génnuwaay lay firi ci olof alxuraan li muy rëy baatu mahrajan benn yoon la ci mës a ñëw ngir yàlla wane màggam gi maa la ko wax man baatu mahrajan li alxuraan di rëy benn yoon la ci ñëw muy wa man yattaqillaha yaj'al lahu mahrajan wa yarsuquhu min haythu la yahtasibu wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbu inna allaha baaliqun amrahu qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra
dégg nga maxrajan li muy firi génn waay olof boo ne ko génn waay xelam dem ci bunt waaye maxrajan du bunt ndax bunt mënees na cee awee dugg mënees na cee awee génn te maxrajan du lu ñuy awee di dugg lu ñuy awee di génn képp la nga xam ni kon du bunt bu sa xel demee ci bayal wala mbedd mënees na cee awee dugg mënees na cee awee génn te maxrajan di su ci awee dugg des ci awee génn rek ahlu tasawuf daan ne kon comme que moom génn waay rek la d'accord nañ ñun ñëpp ne kon mooy loo xam ne mëni sut a xam yaatuwaay ba mëni sa xam guddaay ba mëni sut a xam melawa di su ko melal lu dul kañ ca awale mu aw ca rek koy xam waaye xam nga luy maxrajan bu ma la ko doon firil ci lu jege antivirus lay tollool antivirus li mu tuddee antivirus li nga xam ni mooy tax virus du dugg ca lañ bañ mu dugg ca yónnante yi xeetu mbubb la xeetu baaraas boo xam ni bu la yàlla bañalee lor moom la lay solal boo ko solee mboolem xeetu jéem yi ni jéem ak lor yi yëpp bu dikkee du agsi ci sa jëmm ji parce que antivirus bi mooy dox sa diggante yooyee ci lay dal te kat yónnante yëpp amuñu ko de yàlla yónni na 313 ci yónnante 5 ko ci am 5 muy ulul hasmi Nuuhin Ibrahima Muusa Iisa ibn Maryama yónnante yàlla Muhammad ndax am na ci yónnante yi ñoo xam ni dañ leen a rendi ñooñu xam na tax ñu mën leen a rendi maxrajan la ñu amut Sëñ Tuubaa nee na maxrajan ba neex taxu koo jóg bihil tamis fi kulli shay'in maxrajan fa innahu xayru muqiisin faraja nee na njàqaree ko tax a jóg yónnente yooyu ñu rendi alxuraan nettali ko kassaboo fariqan wa kassabu fariqan yaqtuluun kassaboo fariqan wa fariqan yaqtuluun am na ci ñun rendi am ci ñun weddi yaa ngi dégg maxrajan a taxoo Noohin ba mu duggee ca gaalam ga man caa mucc parce que pexe yi ñu ko doon sànni du ko laal parce que antivirus bee dox seen digganteeg mu ñëw antivirus bi mooy maxrajan bu lor yi dikkee ak njàqare yooyu Sëñ Tuubaa wax ni moo tax a jug maxrajan bu dikkee ci lay dal dem waaye du laal jëmm ji day mel ni ñoom defee na ni laal na ko fekk antivirus bee dox seen digganteeg loolu maxrajan a taxoon Ibrahima bañ ko sànni ki sawara si li muy tàng-tàng mënu koo lakk parce que jàpp na ni Ibrahima ñi fekk Ibrahima daa am lu ko wër protéger ko loolooy maxrajan antivirus la sawara si li ko protéger lay laal waaye du laal jëmm ji moo tax yaa naari ko ni bardan wa salaama ala Ibrahima day dal ci kaw maxrajan bi muy antivirus bi waaye du laal jëmm ji moo tax lu sawara tàng du ko yëg parce que maxrajan ngee dox digganteem ak moom dégg nga maxrajan a taxoon yónnente yàlla Muusa bi mu tàbbee ci géej gi labut parce que géej gi daa mel ne nit a ca tàbbi fekk maxrajan ngee ko protéger ba maxrajan ngee dox ci kaw waaye jëmm ji doxut Firawna ma ko amul ba mu dikkee daa lab moo gaayam ya maxrajan a taxoon yónnente yàlla Muhammad ca xuntuma ak digganteem ak yéefar yi mënuñu ko woon a rey parce que loolu jéem protéger bee dox digganteem ak moom dégg ngeen li baax Sëriñ Tuubaa nee na tukki bi ma ko bëggee def laaj yàlla ni ko maqaamam sàngam laa bëgg mu ni ma mënatuñ koo jëf ay natt laa koy jaayee ma ni ko jox ma prix bi mu ni ma ko musal laaj ku ne ba ma la ko joxee da ngaa faatu dani ko ruugi de yaa ko moom xawma ci dara boo ma ko téyelee jom ji attan na ko nee na yàlla damaa sànni maxrajan doon protéger bi nga xam ni comme nam doone woon antivirus yi ñee lu gaa yi jëm ci lay dal waaye du agsi ci man dégg nga kon maxrajan loolooy dib liggéeyam dégg nga Serigne Saliou ne seex bi defal nañ la maxrajan Serigne Saliou bu ko defal maxrajan xamoon na ni li lépp dana xew xanaa xamoo ni maxrajan pour mu lëg seex bi bu fekkoon mbubb da koo wékkoo woon waaye fi ne daa toll ci sol ko day liggéeyloo maxrajan te maxrajan pour mu liggéey faaw yu mel nii am ba mu dugg ca génn ka xuri ko du ko ca laal yërëm du tilim dàllam du dagg mu mel na mel gën a yees ñu xam ne moo ko moom loolu la ñuy xamee ni maxrajan a ngi ci moom daa toll ci solaat mbubbam yi ko sëriñ bi jox yëpp ba nga xam ne mbubbam Sëriñ Tuubaa ku dul Sëriñ Tuubaa jotu la mu toll ci di ko sol par biet ma di ko sol waaye Sëriñ Saliou mooy seex bi ku xam Sëriñ Saliou xam ni Sëriñ Saliou mooy seex bi dootuñu ko firi la ci kenn ndax ki mën a nekk fee mu nekk di lijjanti lu ëpp doole la daan lijjanti kenn ku ne ci sa jëmm yëg nga ni ma lay yokkoon raw ba nga koy tegi bët ni mu lay yokkee kooku xam nga ni amul morom kooku dara tënk ko Sëriñ Saliou bu nekk Sëriñ Tuubaa dane woon day mottali sama liggéey dama bëgg ñu waxtaaniwaat baat boobu xanaa xamoo ne kuy mottali ku ne kami mottali fa mu yemoon lay tàmbalee mottali bokkut ak defaraat de yu kamilul amal seen saal mottali daa bokkut ak defaraat kun ne day mottali kamuy mottali fa mu yemoon fa lay tàmbalee
kër gu raax ba nopp ñun la kaay mottali ko mu des si karo da ngay ñëw di karo waaye doo ñëwaat di ko toj boo ko tojee dañ lay jàpp yóbbu police dégg nga kuy mottali ki muy mottali fi mu yemal lay tàmbalee moo tax Serigne Touba fa mu yemale woon boppam fa la Serigne Saliou ñëw tàmbalee fa moo tax xam ni Serigne Saliou woy Serigne Touba moo gën a oyof ndax bis boo ko tàqaleeg Serigne Touba da nga def musiba ndax kon nga ni moo man Serigne Touba dinaa la wax lu leer xam ni mooy Serigne Touba moo gën a yomb ndax boo ko defut da ngay def musiba ndax kon faaw nga d'accord ni da koy féete kaw ndax danaa la ci indi benn misaal Serigne Touba daa am fu mu yemale woon boppam ma indi la misaal ci wàllu tubaab Serigne Touba ba la musaana defar ba am ci yow yaakaar suy waxtaane yow ba nga ne ko pare naa wala commencé naa mu génn ci yow Serigne Bassiroo nettali ne ci Minanul Baaxil Xaddim mos naa xëy si ci moom mu jox ma café ba ma ko guuxee ne café gee ko foor Serigne Touba jug fatu ngir baatug foor gi moo ko metti baatug tubaab gi foor tàng jër fatu Serigne Touba bind na ni ku la gën a sori ci njàngum tubaab moo la gën a sori yàlla diglu rek ma wax la nga xam ni Serigne Saliou boo nanguwut ne mooy Serigne Touba yaa ngi def erreur kon faaw nga nangu ne moo ko man te loolu gënut da ngay xam ni mooy Serigne Touba jumat ji dégg nga suul nan ab néew ca njaareem ba mu am ñetti fan Serigne Touba digle ni nañ ko sulli ji ndax ña ngi koy mbugal te la ko waral mooy càngaay lan koo sànge ay arafi tubaab da caa nekk Serigne Touba laa wax de ca njaareem ñu suul néew ñetti fan mu ni digal mag ñi nan sulli ji diw sàngam ndax yëg naa ni ña ngi koy mbugal te la waral mbugal ma mooy càngaay lan ko sàngee daa am ay arafi tubaab kon koo gis nga ni mu tënki woon boppam ci tubaab Sëriñ Abdou Karim Touré ak diw mus na noo jàngi tubaab ba mu ko déggee wóolu leen ba ñëw mu ni leen ndax li may dégg dëgg la mu ne ko Mbàkke de am na dane ko Abdul Karim andu sil ndax dañ ma laa dénk tari mu yàgg tifli ko ca gémmiñ ga keroog la fàtte lu mu ca xamoon kooku kon boole wutoon yëfi ci tubaab gi Serigne Saliou ñëw nii seex bi bu njëkk ña jàngutooni tubaab la Serigne Touba daan def ay murid saarix léegi ñi ko jàng lay def ay murid saarix kooku war ngaa xam ne fa Serigne Touba yemale woon boppam jóge na fa moom yéen a ngi dégg yëmul foofu seex mi nga xam ne mooy troisième position bi yoonu murid ndax Serigne Touba dani sama jëmm ji sama doom yi sama seex mu jël jàngkatu tubaab boo xam ni jàngu sax lu du tubaab def ci moom cër boobee defe ko nu mu ko musta defee waaw kooku kon fa Serigne Touba yemoon jàllu fa damay leen di laaj rek parce que ki muy mottali fa mu yemoon lay tàmbalee moo tax boo gëmul ne mooy Serigne Touba def nga ëreel ndax faaw nga nangu ne moo ko man te loolu duy teggin moo tax li seex bi jàng lay dégg Serigne Saliou wuy Serigne Touba waaye day Serigne Touba ji mottali liggéeyu Serigne Touba ndax fa yonente bi yemoon na Serigne Touba tàmbalee waaye fa Serigne Touba yemale woon boppam fa la tàmbalee loo Serigne Saliou tamul fenn fu mu yem moo tax am na ko sant Mbàkke koo xam ne xam naa turam bu baax di sëtub Serigne bi mus naa ñëw ci Serigne Saliou di ko maamoo xam nga maamam la booba jamono yooyu woppi choléra moo xew ci dëkk bi choléra ju métti nit ñi faatu mu ñëw ne sëñ bi Mbàkke nag war ngaa dogul de ndax ñi la fi jiitu woon dañ daan dogu de sin Fallu daan dogu sin diw ne ko sin Abdou Khadir mii mujj fi rek keroog bi ni yeggale jumaa gi di ci defar lamp yeeg xuyu yi yamb yi ñëwoon di sonal ñi koy liggéey ba mënut ñoo liggéey bi ñu ko waxee dani nañ dem jàppal ma ca wenn yamb andi ko ba ñu ko jàppee andi ko mu ne ko yow yamb di dégg naa yéenee sonal murid Serigne Touba yi liggéey ci jumaa ji damaa bëgg nga wax sa morom yamb yëpp ngeen dem fa yamb baaxoo ne bàyyi murid Serigne Touba yi ñu yeggale jumaa ji yamb wa dem informé ko moo mbokk yamb ya ñëpp bokk dem fan war a dem dégg nga daan ne ko Mbàkke nag war ngaa dogo ndax choléra ji mi ngi rey murid rek ñi ngi faatu rek dañ koy nëbb waaye ñi ngi faatu de ñi ngi dee Serigne Saliou daa muñam mu tedd ma ne ko li nga wax de reelu na lool waaye danga maa xamut ñooñu nga tudd ñoo ma xam ne ko gis nga ñooñu nga tudd ku ca sañoon ku ne di Saliou te Saliou bëggu cay kenn diglu rek daan ne ko gis nga ñooñu nga tudd dan doon dox ba ab fun yam fanu yam fa laa tàmbalee di dox te awuma fenn fu ma yam Serigne Saliou ko wax te awuma fenn fu ma yam ndax la Serigne Touba génne woon boppam ba wane ni du ko def Serigne Saliou ñëw tàmbalee ca moom
te kat nii mu def seex bi Serigne Touba daan seexal waaye nam daan seexale ak ni Serigne Touba defee tur wi rek la nuroo tur wi waaye wuute nañu defe ni te ngay xam ne Serigne Saliou amul morom Serigne Touba da daan seexal ab seex yebal ko Saloum seex boobee la wër a Saloum lay defar képp ku ñëw ci moom mu def ci moom la nga xam ne bu yeggoon ci Serigne Touba mu def ko ci moom seexalub seex mu dem Kajoor seexalub seex mu dem Siin seexalub seex mu dem Njaareem seexalub seex mu dem Nangam ba dëkk yi wër gis nga boo musaana jóge Siin dem Kajoor fekk fa seex ba fa ne nga bëgg a jébbalu ci moom mu laajee ne la foo jógee nga ne ko Siin mun la da ngaa xamul seex diwa nga ne ko waa mu ne ah sa njëbbal dama ko mën a nangu demal ca moom ndax dañ ko daan jàppee njaalo ñoom dégg nga kon seex bu ne kon dañ laa tënk ci compte naa boo ko xamul ni ñu koy tuddee dégg nga Serigne Saliou bi mu dikkee Serigne Touba ñii nee nañ ay junni ñii ne ay téeméer ci lim seexal ab lim bu bari la Serigne Saliou moom ànd ki kan fóore ñu mokkal alxuraan ñu doomi wàlliyu ñuy fanaani fu ne te ba muy jël cër ba xaaj ji ñëpp ba nu àndu mu jël ko jàngi tubaab koo xam ne jàngut ci téere yooyu ñu jàng def ko ci moom def ko muy benn xam nga xanaa xamoon ne Cheikh universel moo ko doon ndax moom néewuñ ko demal Saloum néewuñ ko Tambacounda néewuñ ko féetal Ndakaaru fépp tous les mondes mooy seexum ñëpp kenn ki nga xam ne mooy jariñ àdduna sépp seen i njariñ teg nañ ko ci loxoom ku mu jariñ nga jariñu ku mu jariñ nit dootoo jariñu mooy Cheikh Béthio loolu nag dogali Serigne Saliou la na xoola amut am réew ci àddina fi mu ne àddina sépp réew ma gën a ñàng pekke ca Siin réew may ngemb foo xalaat am na fa ay daara ñu am fay jëwriñ loolu mus sa am ci yoonu Serigne Touba Serigne boo xam ni foo tudd cim réew ci àddina am na foofu taalibe loolu mus sa am xam nga lan moo amoon daayira yi Serigne Touba yi ci réew yi daayira ak daara bokkut daayira da ngay doon taalibe Sëñ Fallu kii doon fale Sëñ Abdou Khadir ki Sëñ Abdoulaye ki Sëñ Mbàkke Buso ki Maam Cerno ñëpp di murit ñu dajaloo ne ñun ñëpp comme que ay murit nanu dajaloo jéem a liggéeyal sëriñ bi te liggéey sëriñ bi ni nga la koy joxee dégg nga ñu daal di dajaloo def réunion fal président daayira buñ defee réunion fal président daayira fal ka cay topp fal ko yor xaalis ba fal nangam ak nangam ñoo nañu fal képp ko ca def lu wuuteeg lan bëggoon mbooloo mooy dajaloowaat folli la loolu bokkut ak daara nag daara ñëpp ay bokkub sëriñ ànd jébbalandoo ci seex bi benn kenn du tànn jëwriñ moom mooy xool ka ko soob mu tànn ko ñaar wëlbati ko digal mbooloo ma ñu topp ci ginnaaw moom ci boppam mu koy digal mu leen koy jottali ñu andi jëf loolooy daara loolu Sëñ Béthio ko xewal ci àdduna waaye xewutoon daayira xewoon te xanaa xamoo ne daayira da ngay dégg ñu ne nan def daayira te di ci liggéeyal Serigne Touba damaa bëgg yoonu murit nan ñuy wax li am rek li doon dëgg juru raay nan def daayira di liggéeyal Serigne Touba xanaa xamoo ni yombuta liggéeyal Serigne Touba ndéem ñi mu ma laa wax ne la mëneesu ko ci xam nga lu tax taalibe bu ne la koy liggéeyaloo ci Serigne Touba mooy ndigalul sëriñam parce que sëriñam la doxale digganteem ak Serigne Touba ab sëriñam moo ko war di jox ndigal muy liggéeyal Serigne Touba te daayira bi boo ko dajalee Samba di woy sëriñam Paate di woy sëriñam Seex di woy sëriñam ñoom ñëpp ne ko ne bu jëlee ci sëriñam daa mën a ñëw ñu dajaloo ko jëfandikoo ci daayira déedéet kenn la ñuy dem mu tuddalee nu tur ñu àndi xalaat naa ñu nga liggéey sin bi te liggéey sin bi ci ndigal la tegu Cheikh bi rek kay liggéey Serigne Touba ndax moo ko xam boo àndeek moom ànd ak Sëñ Béthio dafa neex ndax ab sag la di ndam ànd akub sëriñ lu mel nii di ay dogal xew ci moom te lépp sopp sëriñ ñëpp ne lam manoon du ko man ñëpp ne fa mu àggoon dafa àgg ñëpp ne taalibe yi xaaj ba danoonu bàyyi ñëpp ne dooleem dootul àgg fa mu àgg la nga xamante si nii moo ëpp ca la gën a fës ci lam daan jëf muy màggal dikk mu jëf ca lu féete kaw lam ci doon jëf ba àdduna sépp maase di ko waxtaane naan Cheikh Béthio amul morom foo romb tak sam njëli ñaan leen waaw góor amul leen morom loolu ab sag la ndam la am nag Cheikh Béthio ndam la sag la fi mu ne foo romb moom la ñuy waxtaane te kaay ma wax leen màggal gi màggaluk Serigne Touba la Serigne Touba ko digal ko murid yi waaw lan moo tax Serigne Touba moom màggal gi digal ko murid yi Sëñ Fallu wootee ko ci dëkkub Serigne Touba bii màggal gi ñëw xel yëpp demaloo ci Cheikh Béthio te màggal gi Sëñ Touba moom ko kon ndekete làmmi ni bu nangu woon ne may borom màggal gi Sëñ Saliou nangu loon a xol yëpp ñëpp ko nangu ndax Mbàkke màggal gi màggalu Serigne Touba la Serigne Touba digal ko murid yi di ko def ci dëkkam bi màggal gi ñëw ñëpp naan Cheikh Béthio ah te muy màggalu Serigne Touba
ñu naan Cheikh Béthio màggal gi nu mu tey def mel ni moom rek moo ne ci màggal gi Cheikh Béthio màggal gi nag yan nu muy def nu muy amee nangam waaw lu tax waxuñu Sëriñ Tuubaa nekke gaa yi nangu na ne Cheikh Béthio sëriñ bi dañ koo yëgut nangu nañ ko de dañ koo yëgut ndeysaan yàlla dala la nangu loolu loo yëgut ñoo koy waxal seen bopp te mu yegg foo xam ni wóor na ñëpp ni mu subaa yegg dama ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa la murid yi bëgg a def te mooy liy jariñ waqdi hawaa'ij allasina daamoo fii xidmati wa ablahum maaraamoo ñi sax ci di ma liggéeyal saxal ci def ak seen aajo inna allasina saaroo li xidmati fa lahumoo diyaaru wastal jannati yow yàlla ñi préparé rek yëfi murid ndeysaan yaa ngi dégg Sëriñ Tuubaa nee na liggéeyal Sëriñ Tuubaa laa lay wax ni mu toll Sëriñ Tuubaa nee na liggéeyal ma yàlla gaa ñi nga xam ne ñu ngi préparé rek jëm ci liggéeyal ma préparation rek lañ toll jëm ci liggéeyal ma daggal leen ay pale ca àjjana te bu ko dagg ca baaliya ba ca digg ville ba wastal jannati waxut bu ñu dem ca de préparé rek lañ toll dégg nga Sëriñ Tuubaa ni wahab liman xadamani ihsaana malakan aw mastuuran aw insaana yow yàlla ñi may liggéeyal moo xam ci malaayika yi la nga yëg ni kon malaaka yi liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ñuy def ñoom aw mastuuran mastuur mooy mindeef mu amul ruu poto bi micro bi may waxe écran yi koy jël basang yi nu lal photo yi ni toog yii yëpp Sëriñ Tuubaa nee na boo ko yëgee boo ko yëgut ña ngi may liggéeyal aw insaana wala nit Sëriñ Tuubaa ko wax nee na yàlla ñii ñëpp defal leen arrivé mooy àgg ci àggwaay ba waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom li ci yàlla wax lépp gis nga ni mu amee solo waaye ñun rek ñoo am chance bu toll nii ñun képp a ñemee waat ni sunub sëriñ moom la Sëriñ Tuubaa ni ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ku ne bëgg na ko waaye xamuñu ko yow nag nangam la ak nangam ak nangam ak nangam mayu ma la nga koy wax ci mbooloo ndax boo ko dee wax am ñu koy jéem te buñ ko jéemee te amuñ ci ndigal du leen jariñ boo xam ne sëriñ boo xam ne moo xam liggéeyal Sëriñ Tuubaa te liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy tax a jariñu dama ni am nga sag am nga ndam loo yaas yaa ko teg sa bopp dégg nga man nag am naa tawfeexu ñeent yëpp sëriñ bi wax na ma ko yaa ngi dégg fii mu ne Sëriñ Béthio li muy jariñ réew mi dama bëgg télévision bi gën a jël dama war a waxtaan tey ak réew mi yéen a ngi dégg télévision bi nañ jël bu baax réew mi bu nu xamoon li leen Sëriñ Béthio di jariñ waa réew mi laa wax kon ñoom ñooy dem di baas di ko sant moom xam nga moom day baax di sant Sëriñ Saliou ñoom dañuy lànk ne santun kenn seex bi la ñuy sant diglu rek ma wax la alxuraan laa lay wax barke Sëriñ Bamba Sëriñ Béthio mooy njariñul àdduna alxuraan nee na nañ diglu rek dama leen bëgg a wax importance su seex bi cim réew ci li ma ci xam nees mënta xam lépp ak cant gim saxal cim réew ñu sax ci di ko def ci réew mi cant googu li muy jariñ am réew ndeke cant gi njariñ li yemut ci ñun ñuy sant yemut ci ñuy teewe cant gi yemut ci ñu koy bëggee rek déedéet nekk réew min koy sante da koo jural njariñ yàlla nee na réew mu nuy sante kaay ma wax leen la muy jariñ réew ma su ma noppee man yàlla wax leen réew mun dul sante la muy lore réew ma yàllaay wax de alxuraan lay wàgg dugg de sama borom nee na ngeen diglu tuuti ma nettali leen cant gun saxal cim réew na muy jariñ réew ma ak bu nu weddee ak cant cim réew na muy lore réew ma sunu borom nee na wa daraba allahu masalan xaryatan kaanat aminatan mutmainatan yaatiha risquha raqadan min kulli makanin fa kafarat bi anhumi llahi fa asaaqaha allahu libaasa aljoohi wal xawfi bima kaanu yasnahun suratu naxli sunu borom nee na seen sal mi daal di tey damaa bëgg nu diglu nu waxtaane sëriñ bi sunu borom nee na maa ngi leen di jox misaal ci njariñul cant cim réew ngir nga xam ne réew mi buñ xamoon li Seex Béthio taxawee ci ñoom ñooy baat di ko sant nee na réew mun saxalu cant misaal naa leen ko ci réew mii ñu ko fa doon def
kaanat aminatan daa doonoon réew mu am sécurité réew mépp am sécurité bu la neexee nga jël sa 100 millions teg ko ci mbedd mi dem tëri boo xëyee jëlaat ko dem ñibbi kenn du ko laal nee na cant gaa ko laabal yàllaay wax de aminatan sécurité nee na réew moomu amul agressé di reyee bëriwu fa réew mi ñëpp danoo yëg seen bopp ak kóolute nee na benn melow cant gi benn ngoog nee na mutmainatan réew mi dafa dal paccaxoo yi sullux mbalax yee groupe yi M23 ak en nangam yooyu xewu fa lépp nee na daa dal mutmaina yàlla nee na yëmu ca yaatiha risquha raqadan min kulli makan nee na man yàlla may wërsëgal réew ci naataange ci bépp fonction bépp fànn fonction publique agriculture éducation pêche santé ba loo xool rek sport lépp di dox yàlla nee na sis ba loo xool amut réew mi fu duxut fonction yépp normal lépp di dox réew ma naat kenn jëmbatu dara nee na benn ñett cant gan fa saxaloon na ko waral yaa ngi dégg yàlla nee na réew mi kenn amut lu la naqari ñépp ne ci bànneex ku ko yëg ak ku ko yëgut ku ne defe ne say pexe la ko may yàlla nee na fekk cant gun fa saxal la nee na fa kafarat bi anhumillah ñu xëy rek weddi cant ga weddi borom cant ga di ko fexeel daan ne lii daal suñuy pexe la rek cant ak yi mayuñu ko yàlla nee na fa ca sensé rek xaaruma dara asaaqaha llaahu libaasal joohi wal xawfi nee na ma yebal koddaayul xiif ahlu tasawuf nee na li tax mu wax koddaay mooy yére gis nga ni muy wére yaram nee na bekkoor ba noonu la tàmbalee wére réew ma kenn mënut am xaalis kenn benn nee na wal xawfi ñàkk sécurité ñëw saa yoo xëyee accident ba 40 personnes dee nañ diw agressé nan ko diw dañ koo rendi diw dañ koo fekk mu faatu dégg nga yàlla nee na nit ñey faatu nee na ñu daan ni li daal dogale yàlla ne déedéet du samay dogal de xanaa xamoon lu jug ñu ne dogal yàlla la lépp duy dogal de yàlla nee na am na loo xam ne du man yéena bi ma kaanoo yes na xoon yéena ko def waa Uhud yooyu ma la nettali keroog seen xare ba bi ñu leen gañee ban ñibbee ndax yonent bi dañu woon bu leen wàcc ñu wàcc bi ñu leen gañee ñu dem ñibbi dañoo aj seen baar rek ne yàllaa ko dogal moo dogaloon ñu gañe Badar moo dogal tey ñu gañe ñu Uhud yàlla jox Jibril aaya ba ne ko gaawal balaa sedd ci tàng-tàng bi demal nga ni yonent bi xul na leen wax ni huwa min hindi anfusikum bu ma ko kenn jiiñ laa wax ñoo ko teg seen bopp ndigal la ma leen wax buñ ko jëfe woon kenn du leen gañe yàlla day riposte dégg nga gis nga ñàkk cant li mu def ci mu réew yàlla ne ma joxaat leen misaal alxuraan laay wax de du waxi kenn waxi yàlla la moo tax war na noo jàngaat alxuraan ne laqad kaana li sabain fi masakinihimu ayatun jannataani han yaminin wa shimalin kullu min rizqi rabbikum waskuru lahu baldatun tayyiba wa rabbun ghafur fa ahradu fa arsalna alayhim sayla alharam wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn sawatay ukulin wa khamtin wa aslin wa sayyin min sidrin qalil salika gasaynahum bima kafaru wa hal jasa ila alkafur sunu borom nee na ma jox leen misaal ci réew mu ni wax saba benn état la woon ndeysaan état boo xam ni état bu ko gën a développé ci àdduna mus sa am yàlla nee na état ba daa développé woon ba suñ réew mi boo fi ñëwee lii tudd garabi neex maa xam nga garabi neex maa ëpp ci réew mi ñoom seeni garabi neex maa mooy papaaya pomme banana yooyu la ñuy féexloo réewum saba te nee na garab yi ñuy féexloo yëpp day meññi te amul heure bu ñor ak bu mu dul ñor jamono ju ne day ñor nee na ña santoon mbay ca dëkk ba ak siiseeg yooyu wadd di fàq sax day sonle da ngay ronn rek di for foo romb ñu ngi for ñoom foo leen mësaane fekk dañuy lekk yàlla nee na réew moomu dama ko wutaloon sécurité ba dama ko tudde ñaari àjjana yi jannataani ñaari tool yi dama ko defal baaraas boo xam ni lépp luy lor ak kuy lor mënta bëtt baaraas bi dugg réew mi ñëpp am sécurité yàlla nee na waskuroo lahu parce que dañoo saxoon ci di ma sant ma digal leen ne leen sax leen ci cant gi de baldatun tayyiba li féeg yéen a ngi ci sax réew mi gën a neex wa rabbun kafoor faaw ngeen xam ni maa yàlla man rek diggalaakoon bi nee na ñu ne ca yi fay neex ba yàgg fa ahradoo ñu weddi cant gi tàmbalee fexeel borom cant ga dégg nga de yàlla nee na gis nga fa ñëwaat na fa moom benn matériel la boo xam ni yàlla da koo gàddu ngir ko weddi cant mooy
duma yu xaarut àpp xam nga duma day am préparation fa nag amul préparation mooy luy jekk-jekk rek agsi waaw arafu atif la Sëriñ Tuubaa nee na arafu atif juróom-ñeent la faa moo ci gën a efficace bi faa in wa waawin aw ima am wa bal wala walakin suma xatta xat faal juróom-ñeent yaa ngoog ci saada tulaab dégg nga yàlla nee na ba nu weddee cant ga tàmbalee fexeel borom cant ga ma wàcce fa waameewu nawet déggal lim nuroog déglul bu baax lim nuroog la xew waameew nawet mooy taw waame boo xam ni mënd xew ci dëkk ba mënd nee na mënd ma nit ñey faatu ñii di riir ci ndox mi ñii seeni liir kenn du ko gis ñii di dee ñii seeni kër di yàqu nee na wa baddalnaahum bi jannatayhim jannatayni sawaata yu ukulin wa xamtin nee na garab yi papaaya ya ak pom yaag yooyu yàlla xam nga lu nga ko sopp garab yi gargu mboose barke Sëriñ Bamba sawaata yu ukulin wa xamtin xam nga luy gargu mboose garabu dég garab googu nga xam ne lépp ay dég la foo ko laal ma dagg la gargu mboose ni muy defu yaram moo bon sàcc baa ko xam sàcc ba dafa sàcc ba noppi départ di daw ndeysaan rawee gaa yi xel woo xam ne gaa yi xam ne ni mëntuñ koo jàpp ñu ne nañ ko tegal pièce ñu ne kar leen ko de balaa dugg ci gargu mboose gi ndax bis bi ki duggee dana raw xam nga ab sàcc raw rek lay bëgg mu bàyyi daw ga moom daan ne feet ne bërëj ci biir gargu mboose ga waaye nag gargu mboose ga doon def yaram wa daa tax daa mujj di présenté wu sama gars yi maa ngi ndax génn na ko gënal dégg nga noonu la gargu mboose def seen xarit gargu mboose noonu la defu yaram dégg nga nee na ak déem bukki ñi nekk ci tool yi ñoom seen xarit ñoom xam nañu ko bu baax nee na yenn papaaya ma def ko déem bukki nee na wa say in min sidri xalil ak tuuti déem si déem xam nga yàlla dafa mën programme fi mu ne nit lu mu tàmm dootul métti ci moom bu bàyyi woon lépp doon ay gargu mboose bu mii nee gargu mboose mën naa dem ba du laqareet ci ñoom yàlla dajaa boole tuuti siddéem boo ko lekkee xam nga da lay saf neex ga da leen di fàttali neexit war nekkoon ñu xam ne ci mbugal lan ne dégg nga yàlla moom bu defoon lépp mu naqari dañ koy miin ba dootu naqari waaye saa yu lekkee siddéem mu saf neex ñu fàttali ko neex yan nekkoon xam ne ñu ngi ci mbugal xam ne leen ko teg yàlla nee na dañoo weddi cant waaye léegi ndax jotut kon sin becco bi liy xewee mu daal dina digle naa sama cant gii ñu teg ko taxawal ko te waajal màggalu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ni canta tunu am yu xew te daawul xew waaye lu xew te daawul xew bu xewee ndax waruñoo xool luñ xewal te mësuñu koo xewal lu daawul xew bu xewee cim réew lu daawul xew bu demee ba xew cim réew ndax jotut ña yor réew ma xool ba xam ndax dañoo xewal luñ mës a xewal ñoom xanaa xay ma wax la mbir seen Mbàkke Fall nit ñuy faatu ak ñàkk cim réew tuuri dareet di ko sant yàlla rek ko mën a fekk ngir ma wax la njariñul Seex Béthio cim réew yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Abdul Muttalib ay maamam Abdul Muttalib daa amoon jafe-jafe yi mën a amul njaboot mu dem ba yàgg mu dem ca Kaaba gi xam nga yàgg na fi ndax Ibrahima ko tabax Ibrahima mooy seen baay ñoom ñëpp wa is yarfahu Ibrahima alqawaxida wara Ibrahimul qawaxida min al bayt wa Ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiu alim kon Ibrahima moo tabax yëfi Kaaba ga yàgg nañ koo warmaal mu dem fa def ko niigum ñaanukaay daal dina yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma fukki doom booba mayee fukki doom maa ngi kóllëranteeg yow ni dinaa rey fukkeel ba sant la ko yow Abdul Muttalib maa ngi yónente bi laa lay wax yàlla may ko fukki doom maa ngi ci njariñul cant gi ñu déglu bu baax te lii nag télé bi damaa bëgg na lii dem lu ca mën su dem na lii dem dégg nga li may wax Abdul Muttalib bi mu ñaanee fukki doom yi seen xaarim yàlla may ko fukki doom fukkeel ba di Abdullahi mi nga xam ne moo war a doon bàyyi yónente bi te yëg na ni ci moom la yàlla war a awere leer gi ndax gisaane kat yi wax nañ ko ak buqaaba yeeg borom xam-xam yi mu am problème mu rey ko nag te mooy fukkeel bi te it am na problème mu ñàkk def la ma waxoon yàlla mu dugg ci guuta yi fi jaaxal ko tëdd guddi yàlla enkeewal ko ni ko bakkan bu war a faatu la moom faaw day am waaye leen rek ko mën a fekk bakkan bu war a faatu tuur ay jur seeni deret tuuru nga sant yàlla rek ko mën a fekk enkawal ko téeméeri giléem ya moom la ñu rey moo wuutu deretu yonente bi ba tax leer gi mën a wàcc loolu lan la woon ak cant tee bakkan booba faatu benn
ñu dem ba yamane yonente yàlla Muusa soxna si ñu xëy benn bis ci tefes gi rek fekk fa benn homme de loi bu faatu ku am personnalité ci réew ma ñu xëy rek fekk mu faatu ñii naan dañ koo agressé ñii naan daa xaru ñii naan daa am lu ko naqari coole na ko gendarmerie am liggéey nag enquête yi ubbeeku ñëpp di enquête fekk Muusa ngi woote moom ci mbirum yàlla dégg nga ba yàgg am ku ñëwum xel ci biir enquêteurs yi daan ne ñun daal xam nga nu war a def seeti waajee nga xam ne yàlla ko yónni ne ko bu nu mënee feeñalal ki rey sunu néew bii li muy woote ñu gëm ko su ko mënul nag nañ ko génne dëkk bi loolu la wax de gaa yi ne ko yow rek ka wax dëgg nag ñu ànd ak moom def délégation seeti ko keroog bi ñu waxee Moussa ne ko dañoo bëggoon kat yow li ngay woote gis nañ nga koy woote booba léegi gëmuñu ko sax nag nun waaye occasion ñëw na boo lu leeralee ki rey sunu néew bii ñu gëm la xam nga Moussa kalaamullaahi la daan wax ak yàlla sans intermédiaire Moussa ne yàlla occasion ñëw na ah maa ngi woote gars yi gëmuñu ma nee nañ kat bu néew bii ku ko rey feeñee ñu gëm ma tàbbi ci nag yow yàlla lii ma lay wax ne alxuraan la balaa gars yi naan ay xista la xaaral ma tari aaya yi doog a yeggal xista bi wa is qaala Moussa inna allaha yaamurukum an tasbahu baqaratan qaalu atattaxisuna husuan qaala auusu billahi an akuna min aljaahilin qaalu udduhu lana rabbaka yubayyin lana ma hiya qaala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun hawanun bayna salika faf'alu ma tumarun qaalu udduhu lana rabbaka yubayyin lana ma lawnuha qaala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'un faqihun lawnuha tasurru nasirin qaalu udduhu lana rabbaka yubayyin lana ma hiya inna albaqara tasabaha alayna wa inna insha allahu lamuhtadun qaala innahu yaqulu innaha baqaratun la sallulun tusiru al-arda wala tasqi al-harta musallamatun la siyata fiha qaalu la najjihta bil haqqi fa sabahuha wa ma kaanu yafalun histoire ba jeex dégg nga dama bëgg mu jàll ci télé bi moo tax ma am bëgg ay dem ba nga xam ne li may wax alxuraan la dégg nga yónent yàlla Moussa gaa yi ñëw ne ko dañoo bëgg mu feeñ Moussa wax ak yàlla ci néew bi yàlla ne leen nañ wutiwul nag rendi nag wi gis nga rendi tur deret ji diglu li ma def bu baax alxuraan la du waxi maami kenn rendi nag wi jël cër sàngam ci nag wi dóor ko néew bi mujj wax leen ko waray dégg nga ñoom it nag ñu mën a laaj aaya bi li ma wax lépp seeni laaj la ne fa naan nu nag way mel moo tax mën a laaj baaxut bari looy laaj nu nag way mel nangam ñu ne leen wu soon ñaa soon wu mel nan soon wu xonq wala ba mujj ñu wax leen nag wu mënta am nag wu wert ci misaal ñu am problème nag moo tax mën a laaj lu bon la naar ba mu sonalee Sëriñ Tuubaa gànnaar waa Mbàkke yow ndax Cheikh Sidi yaay sa sëriñ mu ne ko du sama sëriñ de mënoon na faa yem waaye mu ne fa naa kuy sa sëriñ ci gaa yi Sëriñ Tuubaa ne ko koo ca xam mu tàmbali laan Abu Yasidul Bustaani Muhammadul Abil Bakiri diw sàngam Cheikh Abdou Khadre Jilaani nangam naa di wax ba ci mi ne ko noppil ñi ngay tudd ñëpp ba léegi ay gone képp lañu ne ko xanaa xamoo ni Awasul Xurayni bu fekk wan sama jamono sama taalibe lay doon dégg nga waaye nag bul dégg Abu Yasidul Bustaani gone la rek Sëriñ Tuubaa wax ko nga jàppe ko gone dama ni gone la fa Sëriñ Tuubaa waaye du gone kenn Abu Yasidul Bustaani nee na bu ko sawar a gisoon dana tiit ba fay kooku gone la nee na bu tëddee di nelaw jaamu ko waa suuf lay taxañoo def ko njëganaayam kooku ne gone la waaye sin bi amul morom nag xam nga Sëriñ Tuubaa nu mel gétt goo dem daa amum kuy ñu tuddee ko buuru gétt kuy mooma doon nam ponkal ba fu ko neex lay wër ci gétt gi ku ko neex mbëkk lu mu wax mooy am lu mu waxut du am mu defe ni mooman waaye la muy rëy borom a nga ci ëtt ba bu ko neexee du fa yenn bu ko neexee ñu àññe ko sin bee ngoog dégg nga waaye dama ni jën a ka baax jën billahi jën a ka baax tam vitamine waaye boo ko tegee ci wetu ginaar yaa saboote jën waaye jën saboote wut noonu la sin bi mel ñoo ngi nuy gone waaye gone lañ fa sëriñ bi yaa ngi dégg maa nga ca Moussa dafa doon leeral laaju gaaña mën a laaj jox nekkate yàlla nag wam leen wutloo da caa bëgg régler benn problème yàlla ku mën affaire la sama borom ku mën affaire la am na koo xam ne ñaari waayu juróom danoo baax
liggéeyal na leen ba nu gërëm ko te dañoo poofuur yàlla bëgg na mu am te wenn nag la nu am te moo am melo woowa yàlla bëgg na ci mu awee ca am te ñee moom seen néew bi mënta ñàkk a feeñ te faaw nu am nag wu ni mel problème ba sotti na yàlla yobal Jibril ne ko soppalikul nit dem jaayi nag wi te benn prix amul waxaale far force lañ koy jënd ñoo ko teg seen bopp ndax laa jeex waaye ban jëndee na ko ba rendi ko génn cër ba leen yàlla wax biñ ko dóoree néew bi dañu béret jug ne diw sàngama ma rey enquête ba jeex léegi xoola jëlale naa cant gi ñàkk a fekk bakkan buy dee de waaye dekkil na néew dégg nga li ma la wax cant gi jëlale naa fekk bakkan bu waroon a dee de foofu dekkil na néew ñaari taarixa ngoog ñu woyaat ba te yonente yàlla Ibrahima daa gént yàlla ne ko reyal sa doom ji Ismaayil loola it alxuraan la loolu sax juru may nekk di indi aay ndax taarix bu ñëpp ko xam ñooyu moom bokku ci nii wet laa defee dégg nga wala ma aw ci rek benn yoon yi fi gën a neex ah waaw dafa gént sunu borom wax ak moom ne ko mu rey doomam ji yaa abati fal qaala inni asma'uka ma tara yaa abati mu ne ko yaa abati fal ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin yaa bunayya inni ara fil manami anni asbahuka fansur ma tara qaala yaa abati fal ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin alquran la yàlla ne ko reyal sa doom ji Ismaahil bakkan bu war a faatoo ngoog sim xaadim mu war koo rendi kon ba mu demee ba war a rey Ismaahil ci njàqare ndax ndeysaan bëgg koo def te ndigalu yàlla ñëw na yaay ja bëggut doom ja faatu waaye ndigalu yàlla ñëw na doom ja it ba sañoon dund waaye ndigalu yàlla ñëw na keroog ba mu demee ba war koo rey lan moo ko tee faatu xar ma wa fadaynaahu bi sibhin aziim am xar la yàlla dugal génne ko kon bakkan bu waroon a faatoo ngoog lu ko tee faatu cant gi ndax Sëñ Tuubaa sax nee na ñeenti cant yi foofu la jógee ñenn ñi firee nañ ko ne mooy cantuk Ismaahila ga muy benn ndax moom sant na yàlla ci waroon a faatu gi mu war a faatu te faatuwut cantuk Ibrahima mi waroon a rey doomam te reyu ko cantuk yaay ja mi doomam waroon a faatu te faatuwut cantuk xarma mooy moom cantuk Jibril mi nga xam ne yàlla dani ko boo xoolee ba mu rey ko ma tur saw ma far saw tur ca malaaka ya kon loolu ak cant la woon xarma lanu ren mu tee koo faatu moo tax Sëñ Béthio bu nekkee fii di sant ci biir réew mi te cant waroon ñëpp mu baax di ko defal ñëpp yaa ngi dégg réew mi am jàmm lu ne xew fi kenn diggu fi dara ñu dem ba yàgg mu taxawal cantam ngir ay yëf daal di ne nañ waajal màggal gi diggante booba ak léegi lu ne xew fi naa la ñooy xëy ñeent fukki nit faatu nan accident sangam diw rey nan ko xaalis mënatut a am nanga waaw lu mus ta xew bu xewee ndax jotut ci ñu yor réew ma ñu xool ba xam lan lañ xewal te mus ta xew bu nu bëggee solution barke Sëriñ Bamba solution bi nekkut ay demal fee wuti nangam ak da solution bi mooy xoolal la nga mus ta def te def ko nga jëm caa génn te tuub ko barke Sëriñ Bamba Mbàkke Sëñ Béthio yëf yi de cantam gii li muy jëriñ réew mi ba waaga demee ci Serigne Saliou ne ko Cheikh bi ma ko nettali ma 2007 damaa ànd ak Abdoulaye Wade di ko jàppale ci ndigalu Serigne Saliou nee na ma am diw wax na ma turoo waaye duy teggin ci rajo bi ma di ko wax mu dem ca Serigne Saliou ne ko Sëñ Béthio day mi ngi wër rek ànd ak Abdoulaye Wade ànd ak xale yi yu xoo ko tàccoog lu leen naan day politique ak lu leen nangam Serigne bi ne ko waaw loolu day yëgi naa ko ni ngeen ko yëgee waaye su ma ko tere woon de mu bàyyi ko waaye terewuma ko xam nga benn ngoog waaye kuy boole day bëgg ndam mu ni xaaral ma jàll ne ko moom day yëmu ca ma ngay ren di nag naan xaw ma day puukari xaw ma day sant xaw ma lu mu ne Serigne Saliou ne ko nagam yooyu muy ren di sant day fii ma toog man Serigne Saliou maa ngi yëg li may jariñ ci sama yaram wi waaw léegi dama leen di laaj luy jariñ Serigne Saliou kan moo am maqaamam Serigne Saliou kenn waaw léegi loolu bàyyi na kenn ndekete ku ko yëg ku ko yëgut ca sa biir kër sa biir néeg cantuk Sëñ Béthio gi mi ngi la fay fekk ba ca sa biir ron dal di la jariñ ci réew mépp ndax luy jariñ Serigne Saliou kan moo am maqaamam nga génn ci lu Serigne Saliou ne njariñ la am ko fekk ci moom waa kan moo la mën a miim ne njariñ li fekku la ci yow dañ koo yëgut Cheikh bee jëriñ réew mépp moo leen di jariñ ci saa yi rek ci bàttin moo tax ñun li ma bëgg mooy li may jeexale dama ni ñun nanu nit mbir boo ko amee da nga koy xam fonk ko ñoo am li ñëpp bëggoon li ñëpp bëgg boo ko amee da nga koy téye ki tew tiw mooy téye ba nelaw ci na la gënal lépp dégg nga gars yi dañ doon làmbatu ñun ñoo daj ñaar nag dinaa leen ko xamal ci loo xam ni ku ko comprendre Serigne Touba nee na mënoo xam yàlla nee na tukkib jaam ca yàlla
xam-xam ak ngëm yàlla ñoo lal lépp xam-xam ak ngëm iman ak mahrifa muy xam-xam ak ngëm nee na nag xam-xam ak ngëm danañ départ ndoo waaye mënunoo arrivé ndoo dama ba bëgg ngeen diglu foofu bu baax nag Sëriñ Tuubaa nee na tukkib jaam ca yàlla ñaari yi ñoo koy conditionné xam-xam ngëm waaye nee na xam-xam ak ngëm danañ départ ndoo waaye duñ arrivé ndoo nee na dañuy dem di dem ba ca digg ba xam-xam ni ngëm léegi damay taxaw bàyyi la nga jàll maa ngi lay xool nag su fekkee tegu nga ci yoon yi jàddoo benn yoon amoo benn déng-déng ba yegg fa nga jëm man xam-xam ma doog laa fekk si waaye duñ yeggandoo xam-xam nag kañ lay àgg ngëm fan lay àgg ci terminus mooy ngëm gu yegg ci yaqin bu yeggee ci yaqin maarifa doog koo fekk si ngëmu yaqin mooy lan xelmul yaqin aynul yaqin aqul yaqin xelmul yaqin mooy ki nu jàngal ab taal ne ko taal day lakke mën naa toggub ceeb mën naa baxal ndox boo ko gisee day xonq kasaa wa kasaa am na ca xam-xam waaye am na ku ko ca raw borom xil kooko toll ci xelmul yaqin borom xaynul yaqin a ko raw xaynul yaqin mooy ka dem ba ca taal teg ca loxoom mu lakk ko mu xam na taal di lakke bu yëmu ci xam moo ko ca raw kooka am na ku ko ca raw ka àgg ci xaqul yaqin mooy ka fekkub séb bu muy tàkk mu ni feeb na ca bërëx séb ba féete ko góos féete ko duraat féete ko kaw féete ko suuf kooku day dem di lakk ba mujj moom dootul am day doon ab taal dootul nekk bu boobaa moom amatut nekk na loola kon moo koy kookaay dëgg xaqul yaqin moo koy xam loolaay ngëm gu àgg ci yaqin bu boobaa nag maxrifa da koy fekk si ndax boobaa dootul am moom day ne moo tax ñu ne loo xam nekk ko bant bi mu duggee ki taal bi ba muy dugg bant la tudd waaye bu ca yàggee mook taal bee bokk aw xal lay tudd mooy amatut léegi kon nekk na ko kon xam na ko dégg nga li ma la wax ngëm yàlla xam ni la demee yaa ngi dégg buñ départandoo ngëm day dem ba càgg xam ne ko maa ngi lay xool ma damay taxaw demal bu fekkee nag dëggu nga ba yegg te yaqin ma fekk si la yaa ngi dégg loolu dinaa leen ko misaal ci ni ko yàlla misaale ci ñaar nee na ñaar yooyu saa yoo ko bëggee jéem a njëkk xamandoo bëgg koo xamandoo du sotti te da nga koy jëlee ak wàññeeku ndax yónnente yàlla Muusaa bi ko yàlla boolee Xadir ne ko ànd leen da ko caa tegal ne ko bu ko laaj dara loolooy condition ànd bi Xadir nag day koo xam ne day jëfandikoo baatin lu Muusaa xamut waaye ndigal li mooy bul laaj ndax moom li muy def da nga ko war a gëm rek te gëm ni lu war la waaye mënagoo koo xam li feeg waxuloo ko xam kon ngëm gi day taxaw xam-xam bi day taxaw ngëm gee dem dégg nga ñu dem ba yàgg gaal gi leen yóbbaale Xadir jëlu puso kii martu bi mu yoroon bënn ko Muusaa ne ko gaalug jàmbur gii yow it Xadir ñu yóbbaale ñu ci jàmm ak salaam fa yoo ko wunu nga rendi ko mu ne ko xumaloon ba ma laaj dégg nga li ma wax foofu ndax parce que foofu daa waroon a gëm ni rek Xadir comme que yàllaa ko booleeg moom du def lu doonul noonu waaye mënta xam li tax ma di ko def ndax foofu ngëm a war a dem xam-xam warut a dem yaa ngi dégg Xadir ne ko xumaloon ba ma laaj mu ne ko pardon ñu daxaat tuuti wàcci Xadir fekk benn xale buy fo mu tër ko rendi mu ne ko yow xale bii nga dem rendi ko yow it nag réyut kii yow daal Xadir yaa mën a tooñ nag Xadir ne ko xumaloon ba ma laaj mu ne ko pardon ba tey dégg nga de parce que foofu daa bëggoon a xam li tax mu rey ko te xam-xam daa taxaw daa waroon a gëm rek ba keroog wax ko fan mujjee mooy ca miir ba ban duggee ca kër ga sàkku fay ndox mun naan ñu jànni leen mayu ñu leen ba bari jànni leen Xadir jàdd ca koñ ba gis seen miir ba daana mu leen ko yëkkatil wa amal jidaaru fa kaana li xullaameen yatiimeen fil madina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saaliha dégg nga bi mu koy jéem yëkkati mu ne ko yow nag Xadir daa dama yaakaar da ngaa def ñii leen nu def toroxal na nga yëkkati seenu miir mu ne ko yow nag fii la ñu tàqalikoo foofu ñett yooyu yëpp sanction la ci moom ab yónente saa yuñ ko gàggantee sanction la wàññi ko maqaama benn ngok yónente yàlla Ibrahima bi mu duggee ci armeel yi gis yax yu funux yi ne yàlla yax yi kat damaa bëgg nga wax ma ni nga koy dekkile foofu daa bëggoon xam-xam ak ngëm ànd parce que daa waroon a gëm ne rek comme que yàlla nee na qul koonu xijaaratan aw xadiidan aw xalxan mimma yakburu fii sudurikum fa sa yaquluuna may yuhiidunaa qul illati fatarakumu awala marra yax yi day bun deewoon ba mel ba funux maa leen di dekkil defaat leen jëmm yàlla wax na ko daa waroon a gëm ne rek dana am waaye daa bëggoon a xam ca sensé nu mu koy defee te xam-xam nga waruñoo àggandoo dégg nga mun yàlla ne ko tënkum rek awalam tuumin wa is qaala ibrahimu rabbi arini kayfa tuhil mawta xaala awalam tuumin xaala ballaa mu ne ko kay gëm naa ko sax walakin li yatma inna xalbi waaye sama xol a yàqu ma bëgg daal nga leeral ma ko daal moom problème mu tawxid la amoon fa xussa arbahatan min at-tayri la ko yàlla wax kon reyal ñeenti picc yi bulet ni jigéen ñi def bulet rey leen picc mu ne mu ñu dëbb ko ci nokkas bi ba mokk ñu bulet ko yaa ngi dégg picc mu ne mu def ko bulet teg ci wenn xeer muy ñeenti bulet yàlla ne ko woo leen ci sama tur mu woo leen picc mu ne def jëmu ñëw wuy si ko yàlla ne ko leer na ci yow mu ne ko waaw waaye sanction la ci moom dégg nga foofu la Sëriñ Saaliw toll ak ñun ndax ñun ñii ñëpp
sunu xam-xam ci moom taxaw na sunu ngëm a des xam nga lu tax amul kenn ci nun ku la mën a wax ni Serigne Saliou lii moo tax mu def cheikh bi nii mu ko def amut ku la mën a wax ni lii la jubloo def amul ku la mën a wax ni lii la bëgg a feeñal amul ku la mën a wax ni lii la bëgg a génne waaye kenn ku nekk ñun gëm nga ni nag du lu dul yokk du lu dul ndam du lu dul fësalati jëmmam ji danga koo gëm rek waaye xamoo lan la kon xam-xam taxaw na ngëm a des waaye ngëm googu nag bala koo xam-xam bee fekk si daa dem ci terminus ba ma la waxoon muy yaqin mooy da nga koy téye mu dëgër daa ngi dégg bañ a am benn déng nga gëm ni Serigne Saliou mi ko def nii mu ko def nii mu ko defee gën a jafe génne ko kaso si ndeet ni ko Serigne Saliou def mu mel ko ni looloo gën a jafe génne ko kaso di dee su leen méngale sax kon xam nga ni génne ko kaso jëfewu ko kon war ngaa xam ni am na lu mu bëgg waaye la mu bëgg nag mënoo koo xam waaye da nga gëm ni du lu dul ndam moo tax gëm ci lan toll xam-xam daa taxaw waaye kañ la xam-xam di àndaat ngëm mooy bu pënd ba wëree balay feeñ bu boobaa xam-xam bee ngëm gi doog a ànd waaye rek kan moo koy jariñoo mooy ki téewoon ngëmam sikk sàkku déng-déngul waaye déng gën koo wóolu gën koo yaakaar gën koo sopp jàpp ne saa su ne lam manoon tey la ko gën a man waaye ku ko defut ku ne yaag ñëpp a yem moo tax nañu téyewaat sunu ngëm yeesalaat sunu tawxiid ci moom te xam ni kii nu àndal dodu sàmba mu man ginnaaw ak kanam daa amul ginnaaw bu naan sàmba mën na ginnaaw man kanamam loolu waxit la sàmba mu amul ginnaaw moom sàmba mi moom daa amul ginnaaw ndax Serigne Saliou ne ko yaay man maa yow te ku dul faatu amoo ginnaaw sëñ Béthio rek moo man fii man faa ndax moo daan def fii tey mu dem faa di def ci fii lu raw lam doon def ci faa yàlla na fi yàgg te wér jërë ngeen jëf